dem tey ba ñu seen ngëneel la moom moo wax ne mi nga xam ne moom moo wax ne laa yasribu waliyun wala yusqi illa min bahrina kenn benn waliyu mu ne benn waliyu du naan wala ngay nàndale lu rut sama géej man Seexu Tijaan mu ne lu rut ci sama géej man Seexu Tijaan moom mi nga xam ne moo wax ne ruuxum mooy tëbbu aarifiina yi mu ne ruuxum mooy tëbbu aarifiina yi ak awliyaa wali yàlla yi ak wali yàlla yi comme ni nga xam ne ni la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tëbbee anbiya yi comme ni nga xam ne ni la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tëbbee anbiya yi ak mursaliina yi ñoom ñëpp moo leen di tëbb mu ne ñoon ñëpp moo leen di tëbb mu tàllalaat baaraamam moom ñaari baaraamam moom Seexu Tijaan mu tàllalaat ñaari baaraamam moom Seexu Tijaan ne man ak Cheikh ak yonent yàlla Muhammad mu ne man ak yonent yàlla Muhammad comme ñaari baaraam yi niñ mel noonu laa mel ak moom mu ne comme sama ñaari baaraam yi ni ñu mel noonu laa mel ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne moom Seexu Tijaan yi wax na ne moom Seexu Tijaan yi lépp lu jógee ci péeb yàlla ba lépp lu jógee ci péeb yàlla ba mu ngi dajee ci pays yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne mu ngi dajee ci pays yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jëmmi yonent yàlla Muhammad ci lay dajee sallallahu alayhi wa sallam ay lépp lu jógee ci jëmmi yonent yàlla Muhammad mu ne waaye lépp lu jógee ci jëmmi yonent yàlla Muhammad mu ngi tasaaroo ci mboolem anbiya yi ak mursalin mu ngi tasaaroo ci mboolem anbiya yi ak mursalin yi ñoom ñëpp moo leen di tëb moom ci la mu ngi tasaaroo ci ñoom mu ne ci ñoom ci la tasaaroo waaye nag bu jógee ci ñoom maanaam yooyu yëpp mu ngi dajee ci jëmmi Cheikh Ahmad Tidiane mu ne yooyu yëpp mu ngi dajee ci jëmmi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ñi gërëm Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass mu ne ñi gërëm Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass nag mu ne ndax buñ lay waxtaanal ci yonent bi di la waxtaanal ci Seexu Tijaan da ngay yaakaar ne yonent bi ak Seexu Tijaan ñaari jëmm la waaye déedéet biñ la waxtaanalee ci baay da ngay yaakaar ne ba tey ñetti jëmm la da ngay yaakaar ne ba tey ñetti jëmm la waaye kaay ma firil la li tax ma nga xam ne benn jëmm lañ mu ne nga ñëw mu firil la li tax nga xam ne ñoom ñett benn jëmm lañ Diouf dafa wax mu ne Ibrahima Diouf dafa wax mu ne mbimbir ling bambar lang mu ne mbimbir ling bambar lang benn doom ñetti mbóot doxandéem bi fuy sa makkaan ling bambar lang benn doom ñetti mbóot doxandéem bi fuy sa makkaan Sidi Bara Amma mbimbir ling bambar lang benn doom ñetti mbóot doxandéem bi fuy sa makkaan Sidi Bara Amma loolu lim la bëgg a wax mooy mu ne loolu lim la bëgg a wax mooy xam nga benn doom ñetti mbóot mu ne xam nga benn doom ñetti mbóotu bu fekkee ràññeewu la su fekkee ne yow ràññeewu la da nga wax ne waaw benn doom naka lay mën a amee ñetti mbóotu da nga wax ne waaw benn doom ana naka lay amee ñetti mbóotu waaye lim la bëgg a wax mu ne waaye lim la bëgg a wax mbóotul nubbuwa mu ne mbóotul nubbuwa ak mbóotul wilaaya ak mbóotul wilaaya ak mbóotul xilaafa ak mbóotul xilaafa benn mbóotu mi la tajiliyaat yi rek ñoo wute mu ne tajiliyaat yi rek moo wute tajili bu nekk yonent dafa feeñu fële yonent bi dafa feeñu fële tajilee fa ci xaqatul muhammadiya tajilee fa ci xaqatul muhammadiya del si be jaaxal boo dey soodaan mool bu mag bi tàmm nay mbaal Seydi Bara Amma dem bi wuteek del si be jaaxal boo dey soodaan mool bu mag bi tàmm nay mbaal Seydi Bara Amma waaw bu ko defee bon mbootu moomu mu ne bu ko defee bon mbootu moomu mooy mbootum yonent yàlla Muhammad mooy mbootum yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam waaw yonent yi nekkoon nañ téeméeri junne yonent mu ne yonent yi nekkoon nañ téeméeri junne yonent ak ñaar fukki junne yonent ak ñaar fukki junne yonent ak ñeent waaye benn yonent rek la yàlla mos a yónni waaye nag benn yonent rek moom la yàlla mos a yónni muy yonent yàlla Muhammad muy yonent yàlla Muhammad mboolem yonent yi ngay dégg mboolem yonent yi ngay dégg ci yonent yàlla Muhammad lañ doon dox mu ne ci yonent yàlla Muhammad ci lañ doon dox kon ñoom ñëpp mooy ki nga xam ne moo leen daan yónni mooy ki nga xam ne moo leen daan yónni ci mission am ci lañ doon dox ci mission yonent yàlla Muhammad rek ci lañ doon dox Cheikh Tidiane ñëwee bi Cheikh Ahmad Tidiane ñëwee déggal
li lay firi loolu. mu ne li lay firil loolu. yonent bi dafa wax ne. yonent bi dafa wax mu ne. kuntu nabiyan. kuntu nabiyan. aarifan bi nubuwwati. aarifan bi nubuwwati. wa Adama. wa Adama. baynal maa'i wa tiini. nekkoon naa ab yonent. mu ne man nekkoon naa ab yonantu. xam sama yonent man yonent. xam sama yonantu man yonantu bi. te booba Adama. te booba Adama. mu ngi ci diggante ban. mu ngi ci diggante ban. ak ndox. ak ndox. dem ba mu yàgg sax. dem ba mu yàgg sax. mu dàq ban. mu dàq ban. dàq ndox. dàq ndox. yooyu yëpp mu dàq leen. yooyu yëpp mu dàq leen. dafa amut. ne ban amut. ndox amut. ndox amut. asamaan amut. suuf amut. aljana amut. safara amut. dara amut. kursi yu amut. xalam amut. dara amut. gannaaw sigi. ginnaaw sigi. mu feeñuwaat ci melo Seexu Tijaani. mu feeñuwaat ci melaw Seexu Tijaani. ne kuntu. mu ne kuntu. walliyan. aarifan. bi wilaayati. wa Aadamu. baynal maa'i wa tiini. dem ba mu yàgg mu ne. wala maa. wala tiini. wala kursi. wala aras. dara. amut. kon la Seexu Tijaan waxoon. la yonent bi waxoon. moom it wax na ko. kii dafa waxee ci nubuwutu. kii waxee ci wilaaya. waaye déggal baay. boo demee ca saari man. lu mu wax. lan la wax. saari man waslal qawaani. waxta si sikkaral aqaani. war mi bil biidil hisaani. waslul maxtoomi dinaani. wal malaahi. wal maqaani. min kiraani. aw ma baani. kullu si. wayka saraabu. waqiruhan lil mahaani. fi ma bëgg a wax. mu ne fi mu bëgg a wax. dem ba mu yàgg mu ne haynu haa'in. haqqu haqqin. taaliyan. sabxal masaani. haynu haa'i. mooy yonent yàlla Muhammad. haqqu haqqin. mooy Seexu Tijaani. mu ne taaliyan. sabxal masaani. kooku mooy ba tey boo ci bëggee réer. mooy yonent yàlla moom mooy sabxal masaani. kooku mooy sabxal masaani mooy yonent yàlla Muhammad. loolu nag bàyyee koy firi. lu tax mu koy firi mooy. bi mu la waxee ne la. yonent bi de. barasat. xadaratu taa. qabla takwiin. il kiyaani. wallahu amrun. tawilun. qabla taqdiim. samaani. waaye déggal li Baay wax. inna nii. qablal baraaya. hubbuhu. sublul jinaani. xam nga secret bi fu mu nekk. ci inna nii. xam nga boo ne inna nii. ñetti nuun moo fa nekk. nga ne bon bàyyi lu mu wax. nga ne kon bàyyi lan la wax. parce que ñaari nuun. muy siddee benn nuun gi. da ngay idgaam benn bi. maanaam benn bi da nga koy doo ko tudd. benn bi doo ko tudd. moo tax nga ne inna nii. inna nii boobu. ñetti nuun moo fa nekk. nuun gu njëkk gi. mooy nuun bi. benn bi. mooy sidd bi. beneen bi. mooy ñetteel. kon nuun gu njëkk gi. mooy la yàlla waxoon ne. kuntu kanzan lam u'raf fa ahbabtu an a'rifa fa xalaqan fa'ariftu bi maanaam benn kanz boo xam ne. mu ne nekkoon naa kanz boo xam ne. kenn xamul ma. ba ma bëggee ñu xam ma. ci laa amel mbindeef moo ma ci lañ kon am nga benn kuntu. kanz boobu. jëlal benn kuntu. beneen kuntu ak ñaareel gi. nuun ak ñaareel gi. mooy nuun ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kuntu nabiyan aarifan bi nubuwwati wa Aadama baynal maa'i